bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf al anbiyai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ñu fas yéene ñëw ngir firi téere bu am solo te mooy muxtasar ñu gën koo miine ci al axdariyu ñenn ñi di ko wax laxdariyu. téereb laxdariyu moom la ñu fas yéene firi ci wolof insha allahu ba bépp jullit boo xam ne xam sa diina yitteel na la rawatina kuy doog a tàmbali su ko dégloo mën a xam lu bare bare ci wàllu diineem rawatina lu aju ci wàllum laab ak lu aju ci wàllum julli. balaa ñuy ñëw nag ci firi téere bi dañuy wax aslëf ci ki nga xam ne moom moo bind téere bi ak lenn ci ay jaar-jaaram. téereb Laxdari yu ki ko bind mi ngi tudd Abdurrahman ñu ko daan dàkkantale Abu Zaydin. kon Abu Zaydin Abdurrahman moom moo bind téere bi waajuram bu góor nekk Cheikh Mouhamad as-Saghir al Axdari. moom Cheikh Abdurrahman mi bind téere bi mi ngi gane àdduna ci atum 920 ci gàddaay gi di tolloog atum 1514 ci milaadi mi atum tubaab. ak génnu addunaam nag boroom xam-xam yi woote nañ ci at mi ndax am na ñu ne moom fanweeri at ak ñett rek la dund ba tax ñu ne mi ngi faatu ci atum 953 ci gàddaay gi waaye am na ñu ne nag dund na ba atum 983 di tolloog atum 1577 ci miladiya. moom Cheikh Abdourahman mi ngi dëkkoon ci benn gox buñ daan wax Azab nekkoon ci Algérie dëkkoon ci benn dëkk bu ñuy wax Bantios nga xam ne soriwul lool dëkk bu ñuy wax Baskara mi ngi ko soree fanweeri kilomètre foofee ci Algérie. foofee itam ci Bantios fa la ab xabroom nekk foofa lañ ko denc foofee itam la ab zawiyaam nekk. Cheikh Abdourahman nekkoon ku bari xam-xam lool waaye nekkoon tam ku dëdd àdduna nekkoon tam ku mën a jaamu yàlla. nekkoon koo xam ne adib la woon waaye bindkat la woon waaye itam sha'ir la woon maanaam dana way ci arab. nekk koo xam ne lim jeexal dundam gi mooy di jàngal nit ñi xeeti xam-xam yu bari ak di naafila guddi yi ak di taalif. bind na ay téere yu baree bari mën nañ cee tudd lu mel ne as-Sullam nga xam ne mi ngi ciy jàngale xam-xamu mantiq. bind na tam ab téere bu tudd al-Jawahirul Maknun nga xam ne moom itam xam-xamu bayaan la ciy jàngale. bind na it téere bu tudd ad-Durratul Bayda fi ilmi al-fara'id wal xisaab nga xam ne xam-xamu miiraas ak calcul la ciy jàngale. bind na it téere bu tudd al-Manzuma al-Qudsiya ak beneen téere bu tudd as-Siraj nga xam ne moom itam xam-xamu biddew yi la ciy jàngale. ak téere bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a firi te mooy al-Axdariyu. téere boobu nga xam ne bind na ko di ci jàng xam-xamu mantiq di as-Sullam am gu am solo moo tax ba ci atum 1921 la benn tubaab traduire ko ci français tubaab bu tuddoon Lucien moom moo traduire téere boobu di as-Sullam nga xam ne Cheikh Abdourahman moo ko bind. moom Cheikh Abdourahman borom xam-xam yi dañoo wuute ci ndax amoon na soxna ak ci doom wala déet waaye kenn ci bindkat yi saxal na ne moom amoon na soxna ba ami doom ndax mi ngi sukkandikoo ci benn document boo xam ne benn tribunal bu doon àtte ak njabootam ak ñeneen ba jox leen dëgg ba jox njabootam dëgg bind benn article wane ne daal lii ñu doon xëccoo njabootuk Cheikh Abdourahman al Axdari ñoom ñoo am dëgg. loolu mi ngi amoon ci atum 21 février 1915 kon loolu firnde la ci ne moom amoon na soxna ba am ay doom. téere bii nga xam ne moom la ñuy bëgg a firi muy al Axdari yu bokk na ci taalifam yi ëpp solo yi gën a barkeel ba tax fu bare ci adduna bi ñu ngi ko fay jàngale ak di ko fa firi ba firi ko itam ci ay làkk yu wuute ci làkk ci adduna bi. am na itam boroom xam-xam yu bare bari yoo xam ne bind nañ ay téere di ci leeral Laxdari yu bii mën nañ cee tudd téere ba tudd Minahul Adi fi sharhi kitaabil Axdari nga xam ne ku ñu wax Muhammad ibn Muhammad Salim ash-Shanqiti moo ko bind. am na itam téere ba tudd Hidayatul Mutaabid as-Salik sharh Mukhtasar al-Axdari fi mazhabi imam Malik nga xam ne ku ñu wax Salih Abdus Sami al-Azhari moom moo ko bind. am na itam téere bu ñuy wax Hallul Masail fi sharh Mukhtasar al-Axdari bid-Dalail nga xam ne téere bi taxu koo gudd lool waaye moom itam dafay leeral Laxdari yu bii te ku ñuy wax Alhaaji Saad ibn Omar ibn Saïd al-Fouti
bind ko. am na itam téere bu ñuy wax alfalaqul bahi ala sharh nazm al akhdari te ko ñuy wax Cheikh Mouhamad ibn Mahfouz bind ko. am na itam téere boo xam ne ay way la ay wayi arab la yoo xam ne ki ko way dafa jël buntu bi nga xam ne moom la Cheikh Abdourahman jagleel sahwu ci julli maanaam ku juum ci julli noo koy defaree baabu sahwi boobu la jël way ko tudde ko al abqari fi xukmi sahwi al akhdari ki ko bind mooy Abu Abdallah Muhammad ibn Ab at-Tawati. am na itam benn sarxa bu yaatu bu am solo boo xam ne mi ngi tudd al miskul azfari fi sharhi wa adillati muxtasar al akhdari te ku ñuy wax Abu Suleyman al Muxtar ibn al Arabi al Jazairi moom itam bindi ko ak yeneen sarx yoo xam ne bokkul ak yooyu. kon loolu lépp day gën a firndeel am gu mu am solo moom téere bii. ba tey fii ci biir réew mi itam ñu bare bare miin nañ téere bi tudd al jawharun nafis fi aqdi nasr al akhdari rais te Cheikh Ahmadou Bamba bind ko nga xam ne moom itam da ci doon wayaat téeram laxdari yu ndax laxdari dañ koo bind mu nekk wesar Cheikh Ahmadou Bamba nag bind al jawharun nafis daal ci way laxdari yu boobu. kon loolu lépp ba tey di gën a firndeel am solo goo xam ne téere bi am na solo ak barkeel goo xam ne téere bi barkeel na ko. moom Cheikh Abdourahman téere yu bari bari yu mu bind sax sharx na ko lu ci mel ne sulam boobu ñu waxoon sànq ak jawahirul maknun ak duratul bayda téere yooyu yëpp bi nga ko bindee ba noppi dafa bind yeneen téere di ko sharx di ko leeral kon lépp di wane ak géejam ci wàllu xam-xam. moom téere bi itam barkeel gum barkeel tax na ba fu ne ñu ngi ko fay jàngale ci adduna bi di ko jàngale ci ay làkk yu wuute fii ci réew mi itam ci Sénégal bu njëkkoon moom la mag ñi daan dalale kuy tàmbalee jàng sa diine wala bokk na ci téere yi ñu daan tàmbalee jàngal gone yi ngir ñu xam seen diine. mu téere boo xam ne itam boroom leer na ci biir lu bare bare ci ay atte yu aju ci wàllum laab ak yu aju ci wàllum julli rawatina ku jum ci julli noo koy defaree nga xam ne da ko wutal ab buntu spécial boo xam ne na mu ko fa détaillé ak na mu ko fa leerale ñëwaa na nga gis ko ci beneen téere. kon incha allahu téere boobu moom lañ bëgg a firi di ñaan képp koo xam ne audio yi agsi na ci yow soo ko mënee àggale ci ñeneen ndax ñu mën cee jariñu ndax tuyaaba ji gën a yaatu. su ko defee yoon bi nga xam ne moom la ñuy jaar ci jàngale mi mooy danañ liir texte bi bind bu nekk buñ koy jàng danañ liir texte bi ba mu àgg buñ noppee firi ko baat par baat buñ noppee daal di wax maanaam tënk maanaam ba nga xam ne ku koy déglu dana mën a jàpp la mu bëgg a wax. yenn atte itam yi nga xam ne Cheikh Abdourahman tudd na ko ci téere bi danañ ko andil ay adilla ay tegtal ci alquran wala ci sunna wala ci ijma. du ñàkk itam léeg-léeg yenn atte wala boog ay benn atte yoo xam ne Cheikh Abdourahman tudd na ko te yooye mu am ak wuute ci diggante borom xam-xam yi bokk ci ngirum Malik yooyu itam du ñàkk léeg-léeg ñu junj ko ngir gën a yaatal. ba tey itam comme borom téere bi moom dafa bokkoon ci ngirum imam Malik ba noppi itam téere bi mu tara ko ci ngirum Malik suñ koy firi dañuy tënku ci ngir moomu atte yiñ ci jàngale yëpp dañuy tënku ci ngirum Malik. loolu léeg-léeg xanaa ay benn atte yoo xam buñ ca accès ba wax li borom téere wax ba noppi danañ wax xëy na gis-gisu yeneen borom xam-xam yi yeneen mazahib yi lépp ngir ubbi buntu gëstu ak buntu xam-xam. kon noonu lañ ko fas yéene doxalee incha allah di ko def par ay bind ba keroog muy jeex su ko defee kon ñu taxaw fii ci audio bu njëkk bi daal di ñëw ak yéen ci benn audio nag tàmbali téere bi. bismillah kon ñu ñëw ci tàmbali téere bi Laxdari yu borom téere bi mi ngi tàmbalee téere bi ci bismillahi arrahmani arrahim mooy dafa tudd turu yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ji di yërëme ci àdduna ak ci àllaaxira mu ne alhamdu lillahi rabbil alamin alhamdu xëyta cant yëpp lillahi ñeel na yàlla rabbil alamin mi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi alamin al alamin mooy lépp lu dul yàlla rek lépp lu dul yàlla yàlla la moom. li tax mu tàmbalee téere bi ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax dafa am xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne mépp mbir mu am solo te tàmbalee wuñ ko ci sant yàlla muy alhamdulillah mbir moomee day mbir mu ràgg la mbir muy dagg la mbir mu ñàkk barke lay doon. loolu moom moo tax ngeen gis bindkat yu bare bare bu ñuy bind dañuy tàmbalee seen wax ci alhamdulillahi rabbil alamin ba ci suñ imam yi bu ñuy xutba ci jumaa yi dañuy tàmbalee xutba yi alhamdulillahi rabbil alamin ngir sant yàlla ak bàkk ko. loolu moo tax itam borom téere bi tàmbalee téere bi ci alhamdulillahi rabbil alamin gis ngeen ci alquran ay saar yoo xam ne mi ngi tàmbalee alhamdulillah.
ginnaaw bi nga xamee ne sant na yàlla ba noppi nag mu teg ci julli ci yonente bi wax wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad. wasalaatu mooy jullig yàlla wasalaamu ak sëlmalam te jullig yàlla moom moo yërmandeem rek sëlmalam tam mooy jàmmam yooyu ñaar yàlla nekk ci ala sayidina ci suñu sang ba muhammadin muhammad xaatamin nabiin ka nga xam ne moom mujj ci ñi yàlla doon yónni wala moom mujj ci ñi yàlla doon waxyu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy yonente bi yàlla mujje yónni te loolu képp kuy ab jullit da ko war a gëm ndax ku weddi loolu rek day génn ci lislaam ndax yàlla moo ko saxal ci alquran wax na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy xaatam nabiin moom mujj ci ñi yàlla doon waxyu li tax mu wax nabiin mooy nabi mooy ku yàlla waxyu rek bu dee mursal nag mooy ku yàlla waxyu ba noppi digal ko mu jot li ko yàlla yónni waaye képp koo xam ne mursal nga moom faaw da ngay nekk nabi ba noppi kon bu ne yonente bi moom mooy xaatami nabiin kon mursaliin yi moom dañ leen jëlale kon mboolem ñi yàlla masa wax yu rek moo xam ñi mu digal ñu jottali ak ñi mu digalu ñu jottali ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen mujj kon ginnaaw yonente bi amul kenn ku yàlla di wax yooti amul kenn tam ku yàlla di yónneeti te loolu jullit bi da ko war a gëm wa imaamil mursaliin maa ngi julli itam wala boog maa ngi ñaan yërmande yàlla ak jàmmam yàlla nekk ci yonte boobu nga xam ne moom mooy imaamil mursaliin maanaam mooy njiitul mboolem ñi yàlla mata yónni seen njiit mooy seen roykaay moom mooy seen roykaay kon borom téere bi tàmbalee ne ab téereem ci sant yàlla ginnaaw ba tam mu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam saxal it ne moom mujj ci ñi yàlla doon yónni te itam moom mooy njiitul mboolem ñi yàlla ma sa yónni julli ci yonte bi dafa nekk lu am solo ndax yàlla moo ko digle ci alquranul karim wax ne yàlla ak i malaikaam dañuy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam tey sëlmal ci moom loolu moo tax bindikat yu bari bari di tàmbalee seeni wax ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw buñ santee yàlla boroom xam-xam yi dañuy wax ne julli ci yonte bi moom benn yoon ci dundu nit ki farata la waaye nag lu ca topp ca loolu moom loolu luñ sopp la waaye julli ci yonte bi moom lu baree bari ay njariñ la rawatina kuy bind mbaa ngay taalif mbaa ngay ñaan ndax moom yonte bi nee na képp ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci moom fukki yoon loolu xadis la bu wér boo xam ne imam Muslim nettali na ko kon ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Abdourahman sant na yàlla julli ci yonte bi nag mu tàmbali nag dëgg-dëgg téere bi daa lay wax ne awwalu maa yajibu alal mukallafi awwalu maa yajibu mooy li njëkk a war alal mukallafi ci mukallaf loola mooy tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëmam suñu waxee mukallaf ñi ngi ci jublu képp koo xam ne gis nga yenn ci màndarga yii bu dee góor la mu gént di sëy mbaa bu dee jigéen la mu gis mbaax mbaa mu ëmb wala bokk ñoom ñaar buñ saxee kawari naq yooyu yëpp bu amee loolu day wane ne ñooñu nekk nañ mukallaf maanaam majeur nañ attey lislaam yi tàmbali ne di gàllu seen kaw bu fekkente yooyu yëpp benn feeñu ci nag borom xam-xam wutal nañ ko ay at su dee jumhurul ulama li ëpp ci borom xam-xam dañ ne fukki at ak juróom kooku xal ba am rek kooku majeur na te seen tegtal mooy xadis boo xam ne Abdullah ibn Omar nettil na ko wax ne ci xareb Uhud dama jóg bëgg a bokk ci xare bi fekk boobu maa ngi am fukki at ak ñeent yonente bi ne ma toogal ndax gone nga mu ne ca déwén sara ba ñuy xare Xandaq ma jógaat bëgg a bokk ci xare bi fekk maa ngi am fukki at ak juróom yonente bi bàyyi ma loolu ci la jumhurul fuqaha tegtaloo ci nekkoon ku am fukki at ak juróom rek kooku mukallaf la mboolem atte lislaam yëpp day gàll ci kawam te su ko defu day am bàkkaar waaye nag bu dee ci ngiru imam Malik moom dañu ne fukki at ak juróom-ñett moom mooy at yi nga xam ne ku ko am ci ngay doog a nekk mukallaf loolu nag mooy bu fekkente ne mandarga yi ñu njëkkoon wax feeñut waaye mandarga yi moom bu xasee feeñ at yoo mën a am rek léegi dañuy jàpp ne mukallaf nga kon nee na li njëkk war ci mukallaf mooy mu wéral ngëmam wéral ngëmam mooy mu gëm yàlla dëgg gëm waaye itam gëm yi nga xam ne moom la yàlla santaane ñu gëm ko te mooy yonente yi mu gëm ne yàlla moo leen yónni gëm itam malaaka yi gëm itam
téere yàlla wàccee gëm itam bis penc waaye gëm itam dogalub yàlla bi ci yiw yi mooy yu neex yi ak yu naqare yi yooyu yëpp ginnaaw ba mu gëmee ne yàlla ku am la te kuy dund la te du faatu ba mukk kon loolu mooy li njëkk a war ci mukallaf mu nekk mu gëm ko. wax gi mu wax ne li njëkk a war mukallaf mooy mu wéral ngëmam loola lu wér la ndax ngëm yàlla moom mooy jiitu ngëm yàlla nag suñ ko waxee mooy loo xam ne dafay nekk ci ab xol nit ki dem di ko saxal ci aw làmmiñam ba noppi itam di ko jëfe ci ay cëram kon yooyu ñu waxoon sànq mooy gëm yàlla ak yonentam ak malaayika yi ak téere yi ak bis penc yi ak dogalub yàlla bi loolu dafa am bis boo xam ne jibril moo ñëw am melaw doomu aadama laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan mooy iman lan mooy ngëm mu ne ko xanaa nga gëm yàlla gëm malaayika yi gëm téere yi gëm yonente yi gëm bis bu mujj ba mu yowmal xiyaam gëm dogalu yàlla yi kon loolu moom moo war mukallaf mu nekk mu gëm ko boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci gëmu koo xam ne moom dafay taqlid rek maanaam dafay roy daa judd daal fekk ay waajuram gëm rek mu judduwaale noonu di roy itam la gën a wér moom mooy ak ngëmam wér na kon bépp mukallaf bu nekk la njëkk war ci yow mooy nga gëm ne yàlla moom ku am la ku dund la koo xam ne du faatu ba mukk te lépp lu am moo ko dogal gëm itam ne yàlla yonent yii moo leen yónni gëm itam ne téere yi moo ko wàccee ci ñoom gëm itam ne yowmal qiyaam luy ñëw la gëm itam ne malaaka yi ay am ñu am lañu te yàlla moo leen bind ay jaam yàlla lañu waaye gëm itam ne lépp lu am yàlla moo ko dogal loolu yàlla mi ngi koy wax ci alquran fi muy waxe naan laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin ba laaya bi jeex kon loolu mooy li njëkk a war mukallaf mu nekk kon li njëkk a war mukallaf mooy mu wéral nga moom googu mu ne summa maarifatu ginnaaw bu loolu jàllee nag mooy ginnaaw bu wéralee nga moom ba noppi nag la topp ci li ko war moom mooy maarifatu maa yuslihu bihi farda aynihi mooy maarifatu mu xam maa la nga xam ne yuslihu dina baaxal dina yewenal bihi ci moom loolee muy xam farda aynihi faratay jëmmam mukallaf ginnaaw boo xamee ne wéral na ngëmam ba noppi daa war ci moom mu xam li nga xam ne moom mooy baaxal ay farataam farata yi nga xam ne nag fardu ayni la fardu ayni mooy loo xam ne kenn mënu koo defal kenn ku nekk yaa ko war a defal sa bopp kon mukallaf bu nekk daa war a xam farata yooyu mu joxe ci ay misaal daa ne ka ahkaami solaati lu mel ne ki attey julli mukallaf mu nekk da ko war a xam ndax julli kenn mënu koo defal kenn mu teg ci wa taharati ak laab attey laab itam julli bu nekk rawatina mukallaf da ko war a xam ndax laab kenn mënu koo defal kenn te itam julli du baax lu dul ne laab da koo jiitu ba noppi mu teg ci wa siyaami ak koor julli bi itam war na ci moom mu xam attey koor nan la ñuy woore yan mooy faratay koor ak yan mooy yàq koor yooyu yëpp mukallaf mu nekk da ko war a xam te xam ne yàlla dafa yónni woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu jàngal ñu yii nuñ koy defee mu julli daal ne sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli waxaat ci benn xadis ne xuzu anni manasikakum na ngeen roye ci man seeni jaamu yàlla ni may aje ni may jullee ni may woore lépp nañ koy defee noonu kon mukallaf bu nekk ginnaaw bu gëmee yàlla ba noppi war naa xam lu faratay julli xam lu faratay laab xam lu faratay koor ak génne azaka ak añ maak faratay maa ngi ci jublu atte yi rek atte yi ci aju yëpp rek lu nekk nañ koy defee ak lan moo koy yàq ak su yàqoo nan lañ koy defare boroom xam-xam yi wuute nañ ci koo xam ne dafay jaamu yàlla rek te xàmmeewul farata yi ak sunna yi lan mooy ab atteem am ñu wax ne kooku ak jaamu yàlla am du baax am ñu wax ne kay dina baax waaye nag bu bàyyee farata moom jaamu yàlla ko du baax wax jooju mooy li gën a wér waaye nag li tax xam gi baax moom mooy ndax nee ñu boo bàyyee farata jaamu yàlla ko du baax te bu fekkee xàmmewoo jaamu yàlla gi da cay farata la cay sunna mën naa nga bàyyi farata sax te doo xam ne farata nga bàyyi loolu moo tax xam lu say farata ci jaamu yàlla gooy def gu nekk am solo lool. li tax borom téere bi tàmbalee ci ne li njëkk war mukallaf mooy mu wéral ngëmam ndax ngëm yàlla moo war a jiitu dafa mel ne ki ab fondation ci tabax
lépp lu waay def ci ak jaamu yàlla daa war a ngëm gu wér ba noppi. loolu moo tax ñi gëmul yàlla lu ñu mën a def ci lu baax yàlla du ko nangu. ngëm yàlla googu itam ñu xam ne dafay yokku te dafay wàññeeku. sax na ci alxuraan yàlla saxal ne ngëm yàlla day yokk lu mel ne fa muy wax naan li yazdaadu imaanam maa imaanihim ak wa zidnaahum hudan yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne day tegtal ne ngëm yàlla dafay yokk dafay wàññeeku. ba tey sax na ci sunna itam ay hadis yu bari yu wane ne ngëm yàlla dafay yokk dafay wàññeeku te ngëm yàlla li ko yokk nag mooy ay jaamu yàlla li koy wàññi nag mooy di mooy yàlla. loolu moo tax mu ne di njëkk wal mukallaf mooy mu wéral ngëmam. ginnaaw bu jàllee nag mu xam lu farata yi nga xam ne yàlla da ko gàll ci kawam te kenn mënu ko koo defal te mooy yooyu mu tudd lu mel ne attey julli ak attey laab ak attey koor. mu ne wa yajibu war na wala dina war ci moom mukallaf moomu alayhi ci moom mukallaf moomu an yuxaafida mu sàmmonteeg ala xududillahi ci ndigal yàlla yi ak i tereem. xududillahi mooy ndigal yàlla yi ak i tereem. ndigal yàlla yi mooy farata yi ak sunna yi ak yuñ sopp yi. ay tereem mooy yi nga xam dañ dafa xaraam mbaa ñu sib ko. yooyu yëpp mukallaf mu nekk dafa war a sàmmonteeg moom ba bañ koo jege. maanaam yi nga xam ne yàlla tere yiñ sib mbaa mu xaraam mukallaf mu ne da ko war a sori. yàlla wax na ci alquran ne tilka xududullahi fala taqrabuha waxaat feneen ne wa tilka xududullahi wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsa. mooy daal yooyu nga xam ne mooy limite yàlla yi mooy yim tere te mooy yi xaraam ak yi sib yiñ sib képp koo xam ne yaa ngi koy jege xamal ne yaa ngi tooñ sa bopp te itam yaa ngi jegeel sa bopp mbugal. am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla day dafa farataal ci yéen ay farata kon nag bu leen ko sànk nañ koy def. mu wut tam ay limite yu mu teg ne yii bu ko kenn weesu foofee tam bu leen ko weesu. mu araamal ci yéen itam ay mbir kon bu leen def yam xaraamal ci yéen. mu noppi itam ci ay mbir ngir yërëm leen waaye nag du ak fàtteem da leen a yërëm rek moo tax mu noppi ci daanaka yooyu nag bu leen koy gëstu. loolu moo tax mu waxoon ne saa yu mu leen teree dara moom yonente moo ne saa yu mu leen teree dara na ngeen ko bàyyi te su mu leen dégla dara te na ngeen ko def seen kem kàttan. kon mukallaf bu nekk daa war ci moom mu sàmmonteeg ndigal yàlla di ko def kem kàttanam waaye di moytu ay tereem kem kàttanam. moo tax mu ne wa yajibu dina war ci moom mukallaf moomu alayhi ci moom an yuxaafida muy sàmm ala xududillahi ci ndigali yàlla yi ak i tereem mooy ci sharia yàlla ji. lim ci teg nag dafay ñëw ngir leeral rek li mu waxoon te mooy wa yaqifa muy taxaw moom mukallaf moomu inda amrihi ci ndigali yàlla yi. kon day leeral li mu waxoon rek ndax an yuxaafida ala xududillahi mooy an yaqifa inda amrihi mooy muy taxaw ci ndigali yàlla yi di ko def kem kàttanam. julli ak woor ak génn ak añ màkk yooyu nga xam ne ay faratal lépp lu mu ci war a def da ko war a def ndax bu ko deful rek ma ngay dugg ci xaajum ñaareel te mooy yàlla. mu ne wa nahyihi tey bàyyi ay tereem kon war na ci mukallaf mu nekk ginnaaw bu xamloo ay farataam ba noppi muy sàmmoonteeg ndigal yàlla ki tereem di def ay ndigalam waaye itam di bàyyi ay tereem kon ñu taxaw fii ci bind bu njëkk bi bu ëllëgee ñu ñëw ak yéen ci bind bi ci topp.